la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah illallah baila ya baax la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah baila ya baax la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah baila ya baax la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah baila ya baax la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah baila ya baax la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah baila ya baax la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah baila ya baax la ilaha illallah lay kuréel bu yiw bi faw ngeen lay kuréel bu yiw bi faw ngeen lay kuréel bu yiw bi faw ngeen lay kudul yonen te ñeena leen lay kudul yonen te ñeena leen lay lu jiitu tey la Yàlla noon yéen di ngeen si jot ci Muhammadu yéen di ngeen si jot ci Muhammadu waay waay wuy leen yonen la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah wuy leen yonen la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah wuy leen yonen la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah wuy leen yonen la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah wuy leen yonen la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah wuy leen yonen la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah wuy leen yonen la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah wuy leen yonen la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah wuy leen yonen la ilaha illallah
la ilaha illallah wuyu leen yeneen la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah wuyu leen yeneen la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah wuyu leen yeneen la ilaha illallah ya rabbana la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ya rabbana la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ya rabbana la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ya rabbana la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ya rabbana la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ya rabbana la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ya rabbana ighfir lana dhunubana la ilaha illallah amin ya rabbana ighfir lana dhunubana la ilaha illallah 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 soxla mu nekk sa xarit nga xam ne ay xaritu benn bakken ngeen ku ne xamal na sa morom ngeen xuloo benn bis rek ku nekk weer sa morom yaa defoon lii yaa waxoon lii yaa fi nekkoon lii yaa fi nekkoon lii te la ngay wax ba ngeen kay waxante booba yéen a ngi àndoon nekk benn xalaatul ne wax ji dinga ko génnee li ma doon wax léegi dangay dem sib ju bari mu yàq sa digganteeg nit lu ci bari ñoom ñooy yàq te yaa koy ubbil la tax mu yàq ndax man ngaa ñëw ci nit commencé nekk danga may xoolal ma dara bu jooyee benn baat nga nekk xanaa sama kii ma dëkkal xanaa sama kii muy def lii mooy def laa am na yoon nag boo xamante ne nag fa lay teg la muy wax nga naan kee fi dàq seet kii moo fi dàq kii de fekk xam ci say wax la ko la sukkandiku sa wax la sukkandiku ñi ca bari ñoo yàq jamono ji dinañ lay nittali loo xamante ne buñ la ko nittalee sax dangay dar sa gémmiñ ne xalaat ne loolu amul ci àddina bi kon war na noo moytu lu baax war na noo moytu lu bon moytu waxal nit ca deful dara jotaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuumaaloon nanu sayyidatuna Xadija Aïsa dama juum Seydina Aïsa radiyallahu anha ndax booba benn xare dafa amoon ñoom ñu dem ca xare ba moom gëléem bi muy teeg dañ ci teg benn sëf moom ci biir lay dugg ndax dafa tuuti woon léegi bi ñu nekkee xare bay war a ñibbi bi ñu waree ñibbi léegi kii koy yóbbu ñëw mu fekk moom mu demoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kii koy yóbbu ñëw gis gëléem gi noonu rek mu defe ne bi ngi ci biir mu daal di dem mu daal di yóbbu léegi bi mu ñëwee
gis ñëpp dem xamul nan lay def mu toog sun daan xeex ba pare daf daan am ko xam ne day ñëw di xoolaat loon fi ba faat teg dara léegi bi mu ñëwee di xoolaat la ñëw fekk Seydina Aïcha toog mu xam ne dañ ko fa fàtte mu ànd ak moom pour di ko delloo ñu dem fa no dal mais ne bi ñu jubee nit ñi na benn naafiq tur wi laa gastuwul benn naafiq bu ne xool leen ko fan la nekkoon ak moom xool leen ko gis ngeen ko de ñu ngi ànd ji ñëw dem na ba nit ñi dem léegi ñu commencé gannaaw naan waa xoolal kii gis nga ko de ñoom ñoo ànd ak kii nangam di xibaar bi wër ci dëkk bi ñuy wax waaye kii moom Aysa moom yëgul lu xew coolee ngi tepp coole jàpp na ba agsi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam léegi moom mu am benn bis mu génn ànd ak benn njaatigéem ko xawma njaatigéem xawma benn xaritam ñu génn dem ci nekk ci biti xawma génn ci àll bi mu nekk waaw yow li xew ci dëkk bi yëg nga ko mu nekk lan moo xew si dëkk mu nettali ka tuuma bin ko tegal mu ñëw ba mu ñëwee dafa ñëw di jooy mu ne dafa jooy di jooy ba nu yaakaaroon ne jooy yi dina ko wàññi dina dee ndax jooy yu metti léegi nag mu dem seen kër ñun tam yebal ko mu jëm kër papaam ba mu tamee toog kër papaam continuer ay jooyam ndax liñ ko tuumaal te mënu kaa weddi xamu ci dara léegi nag yaakaar naa ne Imam Baye Jibril kii bi yonent sunu borom lii ma wax wala si na yar moo naa muk senaati wala naan taa booba la waaw lam yaatu bi arbaati shuhadaa waaw wajla duuxum sama nee na jalda wala tax ba luuxum shahadatan abadan o walaay ko xumul faasixoon mu nekk fii jooy nekk fa ba yàlla ci boppam moom moo ko setal mu ne gaa yi nga xam ne nit ñu baax ñi nga xam ne dañ leen di tuumaal danoo waroon andi ñeenti seede yoo xam ne ñoom ñoo fekke loolu mu ne bu nu ko andiwul nag na ngeen leen dóor juróom-ñett fukki yar te bu leen nangu benn yoon bu leen nangooti ñoom ñoo nekk seede aban waaw mu ne ñooñu nag mooy ñi nga xam ne ñooy def lool ñooy faasixu na yi saay-saay yi nee na bi mu ko defee noonu fekk yonente bi ñëw na mi ngi toog Xadija ak kii Aboubacar ak yaayam nee na ñoom nag ñu kontaan ndax mën nu seetal seen doom dañu kontaan nee na kii Aboubacar ne Aïcha demal ci sa boroom kër demal ca moom kay nga nuyu ko jéggalu ko waaye na xawoon na pànk mu ne ko duma dem ci kenn ndax seetaloo ma yow moom seetalu ma yàlla moom ma seetal asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu yàlla wax na ko de yawma taswaddu wujuhun wa tabyaddu wujuh Aja wax ñëwaat na ci ñi nga xam ne yawmal xiyaamati dañuy daw seeni mbokk ku la gën a jege ni way jur neexee ni doom neexee nga gis ko yawmal xiyaamati di daw ndax ay àq yoo xam ne da nga leen ko amel salaay sam sax wax na ci benn xadis ne xale dina téye mbubu waajuram comme ni ñu ko mën a waxee ci misaal muy fipp mu ne ko doo dem parce que yaa ma sànkoon yaa ma jàngaloon diine ba tey ma war a dem safara kon yow la ñuy teg samay bàkkaar wax na encore seeday fen te moo lëmbee suñu tribunaux yi jël nit nga jënd ko jox ko benn somme d'argent ne ko nga seedal ma nangam avocat bi taxaw ñu plaidel la wala boog
ñu àtte ci lu dëgg sallallahu alayhi wasallam xadis bi ba mu koy wax ni ko Adja waxee dafa tëddoon mais ba muy wax bàyyi leen seeday fen dafa jóg toog ne ala wa shahadatu door ala wa shahadatu door ala wa shahadatu door moytu leen seede ay fen kon ki nga xam ne fekkeewul woon mukk ci loolu nga xam ne am na mu ñëw ne maa ko fekke woon musiba naarulahi dina ko dal àdduna ci ne julli bi daal dëgg-dëgg mooy ko xam ne salimal muslimuna min lisaani wa yadi jullit ñi mucc nañ ci làmmiñam ak loxom te mettitul làmmiñ naar nee na blessure bi nga xam ne dafa jóge ci paaka wala jaasi moo gën a sedd ndax bis na ñëw mu wér pëng ba nekk léget waaye nee na nag góomu làmmiñ du wér mukk ci àdduna ndax buñ ko fàttali ko rek mu beesaat kon soxna si mu waxaat ne ñi nga xam ne dañuy tuumal Aïcha loolu ko daloon ñëpp xam nañ ne ci zahir koo xam ne dafa set wecc ci diina ak ñi ko meññi mu nekk nit ku baax tuuma bi warul mën a nekk moo tax nit ku baax faysa jaakum faso bu nabeen information bu bees li gën a wóor nga bañ kaa gëm ba keroog ngay am preuve ci loolu moo tax Aïcha moom wër na ko ne moom du moom defu ko mais keroog amul ci àdduna du rasulullahi sallallahu alayhi wasallam borom këram du bàyyam Abubakar du kenn ku ko mën a seetal keroog yàlla moo ñëw seetal ko ci xadisu efki sotu nóor waaye léegi Adja wax ne léegi koo xam ne nag amul ku lay seetal yow foo jëm nit dund na nit mi ngi misère ci néegam am ay coono àdduna xalaat bu naqari ndax nit tuuma yi teg ci kanam te amul fu muy jaar ba dindi tuuma boobu kon lii yàlla seedal lu ñu mën a bàyyi xel la Aïcha nag nafiq bu bon boobu laanatullahi alayhi wal malaik ajmain Abdullah ibn Salul kooku mooy ki nga xam ne soxna si moo ñëwoon di fësal xabaar boobu waaye ñëw na ci affaire njibar nga xam ne lu ñu mën a moytu la ne jeunesse bi yéen tam xale comme xale yu jigéen wax nga lu am solo Adja xale yu jigéen yi ak xale yu góor yi dañoo bàyyi seen i waajur am yeneen xarit yeneen bàyyi yeneen yaay nga dënk ñooñu say secret bi nga xam ne problème amul bis bu problème amee nag foofu tey nga dee yow te dañoo nit xuloo lañ man doomu adama dafa mën a xuloo mooy moment bi mu mere seetaan da koy roofu lépp lu mu la xamuloon wax ko nag bu ko defee yow sa sutura xaweeku nga xam ne dootoo jare ci dara ci dëkk bi loolu nekk na lu doy waar kon fi nga terminé nitu yàlla wii muy rasulullahi sallallahu alayhi wasallam soxnaam ñu mën a jël ay tuuma tekk ci am doomu adama yi am nañ sañ-sañ goo xam ne doy na waar surtout mujj jamono gi kon kan mooy mucc nag kan mooy mucc ci làmmiñu doomu adama yi sam wax na foofu laay terminé ne Adja li nga wax sànq mu wax ju am solo mi ngi tënku ci xadis boo xam sa wax na ko mu ne ba mu tiimee ci islam amaraj safara ne ni li ëpp ci waa safara lan la fa dugal mooy seen làmmiñ kon yàlla barkeel xam-xam bi guddal fan yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh kon ñu ñëw ci deuxième panéliste bi mooy oustaz Moussa moom nag dafa ñëw bëgg a feelu xaaja warqa ci waxtaan bi waaye dane ramadan bi ñëw kese nekk gan guy damaat déedéet dafa am lu ñuy bàyyeel yoo xam ne ngal la bu ramadan demee ñu ngoy ca yooya mooy fadailu ramadan ak ramadan ban jeexital la war a def ci jullit bi nga xam ne bu jeexee ñu xam ne yow ramadan yun nga ramadan yun nag bu ñu ko waxee ci wàllu kalaam arab mooy koo xam ne koor gi jeex na mais da ngay fàtte sax koor gi jeex na ci nga doon sàmmee sa làmmiñ sa tànk say nopp ci lépp ak continue naa fi lay ak def lu baax yi kon alaaji Moussa yàlla ubbil la defal lisaanan fasihan fal tatafaddal mashkuran. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa barakaatuhu. maa ngi leen di nuyu di leen ziyaar di teg ziyaar bi ci loxoy kilifa yi nga xam ne ñoo toog di taaral jataay bi di ko teg ci loxo al imam al muqaddam Cheikh Jibril ayyadahu llahu wa nasarahu di ziyaar suñu waajur wi nekk ci biir di ko ñaanal jàmm ak wér di ziyaar soxna yi ñu jàkkaar lool di ko teg suñu loxo yaay suñu mag suñu yaay Adja Ndeye Waraxa di ko ñaanal yàlla moom it tawfiix taysiir ak gudd fan ñuy wax rek di fàttaliwaat ci ngëneeli shahru ramadan
suñ waxee shahru ramadan nag dafa am lu muy jagoo, bokk na ci li mu jagoo mooy mbaax, di feelu waxtaan wi nga xam ne moom la suñu yaay suñu mag Adja Ndeye Warkha wax léegi ci jikko boo xamante ni jikko bu bon la, ñu war ko mën a dindi ci weer wi, waaye mën ko dindi ci li tax weeru shahru ramadan am dayo bi mu am jagle bi mu am. ndax yàlla subhanahu wa taala dafa wax ni yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. waaye mu am beneen wax bu am solo, yàlla subhanahu wa taala wax ko li tax shahru ramadan gën ci weer yi. dafa wax ni shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda wal furqaan. muy wax ju am solo, ñaari aay yu am solo yu nu miin tim ci weer wi ñu koy wax, waaye li gën a am solo mooy dañoo war a xam maanaa wax ji. yàlla dafa wax ni weeru ramadaan wii nga xam ne ci lan wàcce alquranul karim. lan moo tax ñu wàcce ci alquranul karim? hudan, njub, ngir nit ñi jub, nekk ci ak jub. nit ñëpp la wax nag, waxul jullit ñi rek, linnaasi la wax, du jullit ñi rek. kon shahru ramadan jullit ñi ak ñi dul jullit ñëpp ñoo ci war a am ak njub. du yamu sa wa bayinaatin, muy leeral. lan lay leeral? li nga xamante ni moom la ñuy def, moom la ñu war a def ci shahru ramadan, ak bu shahru ramadan weesoo nan lañ war a nekk ci ak njub. wal furxaan, furxaan nag boroom xam-xam yu bari dañ cee wax ñaari wax, waaye ñaari wax yépp dañoo daje bokk benn maana. beneen bi mooy dafa war a ñëw taxale. lan lay taxale? lu xaraam ak lu xalaal, lu dagan ak lu daganul. waaye tim muy taxaatle lan? muy taxaatle dëgg ak fen, neen. kon shahru ramadan boobu mooy weer wi nga xamante ni yàlla subhanahu wa taala daf kaa indi ngir jullit ñi wala nit ñi tegu ci yoonu jub. te loolu wàccu rek ci alquran, waaye yeneen téere yi nga xam ne moo jiitu woon alquran ci tawraat ak injil nii la fa ñëwee woon. weeru koor nag nekk na weer woo xam ne bokk na ci ngëneel yi mooy dafay far ay bàkkaar. dafay far ay bàkkaar. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ni man saama ramadana imaanan waxtisaaban gufira lahu ma taxaddama min zanbihi. kon képp koo xamante ni yaa ngi am ay bàkkaar, te kenn muccul ci bàkkaar nag, ndax bàkkaar nit mën na koo xam, nit mën na ko bañ a xam. nit mën na def bàkkaar xam ko, nit mën na def bàkkaar bañ ko xam. kon shahru ramadan période la boo xamante ni ñépp ci war a profité ngir yàlla jéggal leen seeni bàkkaar, waaye buñ ca yam yàlla musal leen ci sawara. ndax ñaar yooyu daf ko jagle. ginnaaw ba mu nekkee weeru alquran, dafa nekk weer woo xam ne weeru njéggal la, waaye weeru sori sawara la. beneen tomb bi mooy yàlla daf si ubbi bunti àjjana. naka la si yàlla di ubbee bunti àjjana? ndax ab bunte la comme bunte yi ñu xam? déedéet. ni yàlla di ubbee bunti àjjana mooy dalay yombalal li tax nga dugg àjjana, muy lu baax. nim la koy yombalee mooy lépp loo def lu baax ci weeru ramadan, yàlla daf koy ful boo xamante ni dafay sax jéggi dayo.
bu bokkul ak bu dul ramadan. ndax bu dul ramadan benn boo def ci lu baax mooy xam sarax la ak lu mën a ne yàlla mën na kaa ful benn boo def mu def ko fukk waaye mën na kaa ful ba mu nekk sax juróom ñaar téeméer ci ay tuyaaba. bu nu taxawee seetlu foofu doomu aadama boo xamante ni mu ngi ci li ko war ci jaamu yàlla di def aw yiw léeg-léeg mu def ay rëcc-rëcc yu mu tayul kooku buñ tegee ci yoon sawara mën na faa bañ a dugg ndax benn boo def yàlla fay la fukk rëcc-rëcc boo def yàlla bindal la ko benn boo def bu baax yàlla fay la ko fukk boo juumee yàlla fay la benn yàlla jox la ko benn ndax kooku këram war naa nekk sawara bu dee ci yoon. kon bu nekkee bu duggee sawara rek mooy li mu def ci ay bàkkaar bari na lool lu ko dugal sawara ndax benn boo def mu fay la ko fukk ci li gën a ndaw lu baax mu fay la ko fukk wala juróom-ñaar téeméer léeg-léeg sax yàlla fay la ba nga rus ci baax boo def. kon bu ñu waxee day yàlla dafay ubbi bunti àjjana mooy daf lay yombalal ay tuyaaba di la ko dubleel ba nga xamante ni àjjana di nga fa mën a dugg waaye dafay tënk seytaane. naka lay tënk seytaane ci weeru koor ndax dafay dem yàlla day fekk seytaane fa mu nekk mu takk ko ay chaîne déedéet kenn takkul seytaane ay chaîne kenn takku ko dara yàlla day shahru ramadan lu baax moo gën a yomb lu bon seytaane dafay am lu ko tënk parce que nit ñi ñoo ko dul tal. bu nu xoolee weeru ramadan shahru ramadan bariwul looy romb ci mbedd gis ku sàggan ci wàllu solin wala ci wàllu waxin foofu lañ tënk seytaane muy lu am solo. bokk na tim ci ngëneelu shahru ramadan mooy laylatul xadr yi nga xamante ni ñu ngi ci bis yu mujj yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dig na si aw xeetam ni fukki fan yu mujj yi séentu leen ci laylatul xadri muy bis boo xamante ni bis bu am solo la bis boo xamante ni xayrun min alfi shahr bis benn guddi goo xamante ni moo gën junniy weer. loolu fan lañ ko mën a amee mooy ci shahru ramadan kon bis la boo xam ne war nañ ci profité bu baax a baax ngir mën a am junniy weer ndax junniy weer kat yaakaar naa ni buñ ko doon calculer ay at yu bari la 83 ans oustaz jërëjëf 83 ans 4 mois loolu bariwul nit ku koy dund ci suñu jamono ji boo ko booleeg li nga jaamu yàlla yaakaar naa ni yiw bu bari la kon guddi la goo xamante ni nit ñëpp ñoo ci war a profité bu baax ngir am yiw woowu bañ leen a rëcc. loo ci def ci aw yiw yàlla da koy ful boo xamante ni dafay jéggi sax dayo loo ci def ci lu baax yàlla ful ko koo ci dimbali yàlla ful ko nit ku nekk ci ay jafe-jafe bis boobu noonu nga tombe si profitool yàlla double say mbir ak say xéewal ci barke guddi googu. bokk na si beneen tomba mooy yàlla dafay multiplier ay yiw ak ay fay ci shahru ramadan. bokk na si tim ci ngëneeli shahru ramadan mooy yàlla daf si nangu ñaan. weeru nangu ñaan la lépp lu waay daan ñaan si budul ramadan mu weer waa ngi nii mu ngi si cat li profitool nga ñaan si yàlla li la soxal ak li nga bëgg yàlla defal la ko waaye ñaanal tim yàlla musal la ci li nga xamante ni moom ngay ragal. beneen bi mooy weer la boo xam ne weeru muñ la dafay jàngale muñ. naka lay jàngale muñ? day jàngale muñ waaye day jàngale baax. naka lay jàngalee muñ? ndax nga xëy suba teel
fajar lekkoo te tiim sa lekk mu lew la kenn terewul ak nga bàyyi ko fa ba guddi doog ko mën a jëfandikoo muñ googu mu lay jàngal mu ngi lay wax ni la am na sa benn mbokk bu nekk fële amul lu mu lekk su ko amoon da koy lekk bu dul weeru koor moom mu ngi muñ waaye malgré la koy muñe yow mi nga xam ne yàlla jox na la xéewal dalay jàngal ni la yaa ngi lekk di naan ci fukki weer waaye am na mbokk yoo xamante ni fukki weer yooyu lekkuñu ba suur naanuñu ba suur ndax dañ ko amul te ñu ngi muñ yàlla wax ni la bëgg laa jàngal ni la gesul ñooñu dimbali leen ci li la yàlla may waaye weeru baax la dafay jàngale baax bariwul ci shahru ramadan ay xuloo yooyu dégg ak xeex bariwul buy am ay benn luy rëcc la ndax nit ñi naturellement dañuy baax yàlla mooy def loolu ci ñoom muy ay ngëneel yoo xamante ni yu am solo la ci shahru ramadan waaye weeru koor nag bii nga xamante ni yàlla def see ubbi bunti àjjana ubbi ci tëj ci bunti sawara yàlla def ko lu dul rekk ngir ñu am ci jàng ci ragal yàlla ndax mu ngay wax ca aaya ba naan la'allakum tattaxuun ndax lee ngeen ragal yàlla ndax muñ nga ngay muñ lépp loo xamante ni lu la dagan la nga muñ ko doo ko laal doo ko jige doo lekk doo naan muñ googu la yàlla def ci yow bis boo demee ba koor gi jeex yàlla daf ñoo bëgg wan ni noonu lañ war a dunde ci weer yépp dañoo war a jàng muñ jàng baax ci koor ak budul koor waaye daf ñuy yaral suñu bakken weeru ramadan dafay yar suñu bakken ndax nit bu wooree daanaka yaramam dafay dee ba nga xam ne lu baree bari ci bànneexu bakkenam ak lu koy xiirtal ci lu bon du ko tal du ko xalaat wala bu ko xalaatee tim du ko sañ kon yaa ngi yar sa bakken ci lépp loo xamante ni yàlla tere na la ko beneen bi mooy da ngay gërëm li nga xam ne yàlla moom la xéewal da lay jàngal ngërëm ngay gërëm yàlla ci lim la xéewal ndax ni ngay gërëmee yàlla ci lim la xéewal mooy yaa ngi woor ba bis bi jeex yàlla may la loo xamante ni man nga see doge sa koor am na ñoo xam ne yàlla xañ na leen ko bu nu wooree ba war a dog xañ na yàlla xañ na leen ko léeg-léeg yu oyof la ñuy jëfandikoo ngir mën a dog seen koor nga sant yàlla ci xéewal yam la jox waaye tim mu ñuy jàngal ni dañoo war a bennoo ci jullit ñi weeru koor daf ñuy jàngal bennoo ndax lii am ay dajey jaamu yàlla ci koor ak ay azkar yi ñuy def mu nekk ay daahira bëriwul lu muy am ci koor conférence lu ci bare mu ngi am ci weeru koor jullit ñi daje ci di bennoo di ànd di bég di kontaan di dimbalante di bokk di lekk di bokk di naan loolu koor daf ñu koy jàngal waaye koor dafa am ay ponk tim ponk yu bari ponk yooyu mooy yéene nit buy woor dafa war a yéene waaye buy dog tim dafa war a gaawal ak dogam comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ni yeexal leen seen ab xëdd waaye gaawal leen seen dog kon loolu lu am solo la ci koor bokk na si tim ci ngëneel yi ak ponk yi mooy ñu siy bëri lu ñuy jàng alxuraan kenn amul lay boo mënul jàng alxuraan yor nga sa kurus mën nga see def istighfar
jéggalu sa boroom waaye mën nga see tudd yàlla ci turam yu sell yooyu. bokk na ci ngëneel itam mooy ngay bëril di rafetal moo xam sarax la, moo xam joxe aw ñam, moo xam wax lu baax, moo xam def lu baax. loolu lépp dafa bokk ci lii rafetalal jullit bi ci kooram. waaye koor dafa nekk loo xamante ni dafa bari ay ngëneel ci bëccëg waaye ak ci guddi. nit mën na seey def ay taraawiixam. taraawiix buñ ko waxee nga julli géewe ba pare def say ñaari ràkk tari si loo man si alquran, moo xam ñaari ràkk la, moo xam fukki ràkk la, moo xam lu ko ëpp. loolu lépp dafa bokk ci ngëneeli shahru ramadan boo xamante ni nit waru koo bàyyi mu koy rëcc, ndax weer la woo xamante ni bu fi jeexee balaa muy ñëw déwén la, te yàlla rekk xam ndax dinañ ko fekk, yàlla nañ ko fekk te tal ko. kon lu ñu war a profitoo la ngir jaamu ci yàlla waaye def ci lu baax, tabe ci. shahru ramadan nag mu ngi nii di jeex, daanaka benn ayu bis rek moo ci des. gan la goo xam ne yaakaar naa ni teeru nan ko teeru bu am solo, waaye mu ngi tàggoo indil nañu yóbbal boo xam ne du ko yóbbuwaat mukk fii la koy bàyyi. kon nan profitoo jël yóbbal sëriñ boobu, waaye buy dellu tim nan ko jox yóbbalam. yóbbal bi mooy lan? mu dem daan ni kat ñii ma gane woon kat jar nañoo gane, ndax sellal nan sama weer wi, def nañ ci lépp lu ci war ci jaamu yàlla, ba buy ñëwaat indi ñu sëriñ bu gën a bari. yal nañ ko muurloo, yal na yàlla defal jàmm ak salaam, yal na yàlla may koor gu nu nangu, yàlla defal ñu ci wér, faj ci sañuy aajo, tegg sañuy nattu sañuy tiis, yàggal fi suñu kilifa yi, yàlla jàmmal leen, def ci réew mi jàmm, def ci dëkk bi jàmm, def ci kër yëpp jàmm. wasalaamu aleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cheikh Moussa yàlla yokk xam-xam bi, guddal fan bi. li nga fi jotu tuur am na solo lool, ndaxte bi nga xam ne Adja dugg na ci waxtaan boobu ba ñëpp tiit nañu, yàq nañu. naka la ñuy def? àdduna moom mën a fi dund te am baatu ginnaaw. ñu dénk ko rabbana subhanahu wa taala. Moussa ñëw andi ñu defal ñu ci koor dafa ñëw pour ñëpp baax, maanaam ñëpp war nañ am chance pour baax. comme ni nga ko waxee ne dañuy ubbi buntu àjjana yi, daal di tëj buntu safara yi, ci li nga xam ne moom lañ ko charxoo ci yenn ulama yi, mooy que ne mën nañ ñu jullit bi occasion yu bari pour mu def lu baax, waaye nag mayuñu ko ay occasion pour def lu bon. kon loolu am na solo. li nga xam ne damay jël yenn point rek parce que vraiment li wax leer na nañ te bari na. taqwallahi daal dafa mel ne mooy mission principale bi nga xam ne moo tax Ramadan ñëw. la'allakum tattaquna bi Oustaz Moussa répété na ko ay yoon. la'allakum du firi ci arab amaana yéen déedéet, mooy boo leen woowee Ramadan ba mu jeex aragal yàlla war na installé wu ci mémoire yi, mu sax fa dàkk nag. bu mel ne batterie portable boo xam ne bu amee quelques heures wala ñaari fan ñetti fan daal di fay. am ñoo xam ne dafa mel noonu la ñu xaw a mel. Ramadan bu ñëwee ba charge yu bañ fees del nañu góorgóorlu ba benn baar bu mu wàcc ba Ramadan ñëwaat. Moussa loolu laa jëriñoo ci wax ci li mujj a wax. nañu chargé ba ñu fees del ci ak mbaax ak ragal yàlla. mu ne nag yóbbal bi nga xam ne nag Ramadan def na ko ci poos ku nekk nag te ku nekk nag dañuy ñaanal yàlla nga làmb sa poos daj
yóbbal boobu nga xam ne moom la sëriñ bu nga xam ne moom la Ramadan andi mooy laylatul xadar. laylatul xadar nag nit ñi dañu ci bàyyi xel de bu baax a baax a baax naam ñu ngi koy séntu ci fukk yu mujj yi waaye gën naa rawati ci Ramadan bi yëpp maanaam ki nga xam ne góorgóorlu na ci ba mu commencé ba muy jeex moom dina ko biir nekk am na laylatul xadar moom jot na ko moom. waaye nag saxaaba yi moom dañ daan góorgóorlu ci guddi yu mujj yi ku mel ne Ibn Abbas moom dafa dem ba waat sax nag ne man de man ma ngi koy wër ci guddi bu ñu waree 26 jëm 27 man ngi ko ciy wër mais suñu kàngam yu baax yi kilifa yi am ñoo xam ne ñu ngi doon niitu ci yenn bis yi moo tax ku laylatul xadar la àndal ak moom rek bu soobee yàlla nga mën kaa jot. wax na nag li nga xam ne mooy cëslaayu àdduna mooy alxuraan karim ci Ramadan la ñëw loolu mooy particularité bi nga xam ne moom la alxuraan andi. ñu tuddee ko ñu koy tuddee furqaan mooy li nga xam ne moo xaajale diggante dëgg ak ay neen kon képp koo xam ne woor nga da ngay xam ne yaa ngi ci dëgg dëggantaan ndaxte koor moom bu doon xadis moo ko wax amaana am ñuy sikki sàkk mais heureusement yàlla indi ko ci alxuraan karim comme miraas bi nga xam ne su ñëwoon ci xadis kese ñëw ci alxuraan am na ñoo xam ne dañ diingat miraas moo tax koor tam ni muy méttee nga tàmm di lekk pendant 12 mois wala 11 mois benn weer ñu ne da nga doo lekkati nag te nga sañoon ko lool te bii sañoo ko te li ci gën a am solo li nga wax Moussa sànq dëggu gi muy def ci yow ndaxte ku nekk mën ngaa nëbb sa dugg sëb nekk daal di jël sa salatu caagiri dóor ba doyal te kenn du la gis wala lu tax doo ko def ndax. léegi siira bi nag ni ñu ko bëgg a defee waaw léegi dañu bëgg a ñi bëgg a participer ci siira bi ñu tàllal seeni loxo ci ñooñ lañuy def jongante bi. képp ku war a participer ci siira laaj yu jëm ci histoire yonent bi démb ak tey danoo bëgg nag ñi bëgg a tontu ci laaj yooyu ñi wóolu seen bopp ci siira ñu yëkk seen loxo ci ñooñ lañuy def jogante bi après bu nu paree nag ñu ngi war a dem ci siira bi mooy jaar-jaari yonent bi démb ak tey moom la ñuy def léegi nag dañu bëgg ñi nga xamante ni wóolu nañ seen bopp ñu tàllal seen loxo ci ñooñ la ñuy def li nga xamante ni moo laaj bi bu weesoo ñooñu bu dee laaj bi ñooñu man ñu ko ñu doog a génn ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo tàllul seeni loxo bu nu paree nag ci ñu dem ci iftax la naa ñu nit bëgg noo xam ñi nga xamante ni ñoo bëgg a def iftax la naa mooy duwaawul xalaas bi ñuy xool kan moo ci ëppaloo mokkal ñi wóolu ci seen bopp foofu itam ñu signalé wu ñu gis leen candidat léegi bu nu laajee benn laaj dañuy xool ku ci jëkkal tàllal sa loxo kooku la ñuy jox mu tontu bu dee tontu bi jàll na ñu dem ci beneen bu dee jàllul ñu laaj keneen noonu la ñuy def ñu xool kan moo war a jël raw gàddu gi ci siira bi bisimilah Sasan Mbay kon ñu dugg ci laaj yi directement rek bañ a yàggal macha allah laaj bi jëkk mooy pour mu gën a leer bu ñu la laajee kañ nga juddu taarix bi da nga naan le 21 décembre 1990 wala yu mel noonu léegi nag taarixu judduk yonent bi nan lay laaj bés beeg weer waag at ma kan moo ma koy waxal ak la lan la tombeel ak la lan la tombeel ah loolu mooy laaj bi jëkk ah mooy taarix bi di nga ma indil bés bi di nga ma indil weer wi ak la lan ak ban at la tombeel léegi taarix bi nga ñu indi rek mu leer ah wala aca mën nga commencer. asalaamaaleykum yonent bi salallaahu alayhi wa sallam mi ngi judd bésab altine ci fukki fan ak ñaar ci weeru gàmm ci atam ñay bi mu juddoo ba ni mu nàmpee ni mu yaroo ba ni mu nekk waxambaane fan la jaar ñi ko yor ñëpp laa bëgg nga tuddal ma ko ñi ko yar ci bi mu nekkee sallallahu alayhi wa sallam Alimatu Saadiya moo ko jëkk nàmpal sallallahu alayhi wa sallam après yaayam nàmpal ko bi mu amee ci Alimatu Saadiya ñeenti at la ko yaayam nàmpal ñaari at bi mu ko nàmpale par yaayam moo ko nàmpal boobu fer na de ah boobu fer na bi muy ñëwaat ci yaayam bi mu ñëwaat ci yaayam boobu fer na
boo fer na bi yaayam nelawee Abu Taalib moo ko yar Abu Taalib moo ko yar bi Abu Taalib nelawee baax na baax na. xam naa giiru xuree si daa ci lay keneen ñu jox keneen. Abdul Mutalib fu mu duggee ci yar bi loolu kañ la. bi yaayam gaañoo. bi yaayam gaañoo. waaw day leeral na leer dafa war a leer de bi yaayam gaañoo. moo ko maamam Abdul Mutalib. waaw àggaleel yow la ñuy déglu de. bi mu Abdou Taalib nelawee Abdou mu taal beneen maam Abdou lan beneen Abdou bi mooy la Abdou Taalib mooy dëkk beneen Abdou bi beneen Abdou bi. amul kenn ko mën a tegle bi mu nekkee xale ba bi mu nekkee mag ay kon ñu avancé ha ay bismillah kon Seydina Muhammad alayhi salaatu bi mu juddoo nekk ci yaayam nàmpalu ko mais dañ kaa joxe ku yox Halimatu Saadiya moom moo ko nàmpal ba mu fer ñu joxaat ko yaayam bi mu ñëwee yaayam am 6 ans yaayam génn àdduna boobu nag la ko maamam yar mooy Abdul Mutalib moom la kii bëggoon wax léegi Abdul Mutalib mooy maamam bi ko maam yaree ba mu am 8 ans mu gaañu après Abu Taalib jël ko bay bàyyi taxam moom moo ko yar ba mu nekk waxambaane kon noonu la demee kon Halimatu Saad jaar ci ginnaaw bi ko yaayam bi mu génn àdduna yaayam bi kaa joxe ñu nàmpal ko ci Halimatu Saadiya bi mu ñëwee aj yàggul yaayam gaañu maamam bu góor yar ko bi maamam bu góor gaañoo mooy Abdul Mutalib bàyyam tëx mooy papaam bu ndaw Abu Taalib moo ko yar ba mu nekk waxambaane kon noonu la question bi tëddee yaa ngi def. ñetteelu laaj bi mooy maanaam daanaka sax wala xatal rek nga naan waaw wala déet rek waaw wala déet waa jarul wax ju bari waaw wala déet rek laa soxla mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liggéey na ci bi mu nekkee waxambaane liggéey na wala boog def na commerce wala waaw wala déet ak ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënoon naa liir ndax yonent bi mënoon naa liir léegi kan mooy jël waaw joxal mantulaay aji jox ko ñu micro bi waaw wala déet nga may wax yonent bi def na commerce waaw def na commerce yonent bi mënoon na liir non jàngul mënul woon jàng dara non jàngul mën na liir wala mënul liir mënul woon liir waaw d'accord Ibrahima moo la bëggoon piéger quoi waaw bi ci des moom gars yi tontu nañ ko parce que ban aaya moo njëkk ñëpp ko waxatoo saar bi mujjee wàcce Cheikh Mata jox na la question boobu saar bi mujjee wàcce ci alxuraan ñetti at ñetti weer ñetti fan waaw yéen laa koy laaj de góor ñi sax defe naa bi yoon mën nañoo bokk de ah Cheikh soxna Diop ah joxal soxna Diop mooy gore waaw ñetti fan yi nag ñetti fan yi ngay jégal léegi nag ñetti at yi ñetti fan yi ngay jégal seen ba tàngi doo wax sax sa yaay sax lim ñetti at yi mooy ñetti mooy nattu bi mooy ñetti at yi mu amee nattu bi ak waaw nattu bi mu amoon en fait ak benn ma moom tubaab mais man ñetti at yi dama jàpp ni ñetti at nattu bi la
est-ce que du ci woote bi ñetti at góor ñi booba waaw après déedéet jaxal ko tuuti aywa asalaamaaleykum bon ñetti fan yi mooy ñetti fan yi mu def Ngédé ñetti weer yi mooy yi mu def Gorée ñetti at nag mooy bi mu oote ba am ñetti at ci lañ ko commencé di persécuter loolu waral moom mu dem Ngédé loolu mooy question bi mooy bi mu amee woote ba am ñetti at ci la tubaab bi nag commencé ñëw nag ni dañuy fay woote bi maanaam woote na ba am ñetti at tubaab yi doog a ñëw loolu la naan ñetti at waaw moom ñetti at yi nattu la wax ñetti at yi nattu bi ah non moom woote na ñetti at tubaab yi sax yëgunu ñëwunu bi mu wootee ñetti at nag ci la tubaab yi doog a egsi bi muy doog a woote dafa daan wax tey ñetti at tey ñetti weer tey ñetti fan léegi nag woote bi mu demee ba am ñetti at nag ci la tubaab yi yóndee ku ñuy wax mbay mooy nu mu tuddati ku ñuy wax benn espion mbay moomu moo def ni ñuy tudde premier rapport en décembre 1986 ci la tubaab bi nag doog a yëg woote bi nag commencé ji ko jéem a fay loolu moo tax mu daan wax ñetti at ñetti fan yi mooy bi mu defee exil làqu Gorée ñetti fan ginnaaw bi nga jega ci la waxee bi mu jegee nii ñoo ngi sonal mbokk yi ngir wër ko ci la yónnee bu ñuy wax Thierno Sarr Diop ni ko boo leen demee nga leen man maa ngi nii waaw ñetti weer yi mooy ñetti weer yi nga xamante ni yóbbu nañ ko Gorée ginnaaw bi ñu bëgg koo bàyyi Seydina Issa Seydina Limaamu ni buñ bàyyiwul Tafsir Ablaye Diallo du génn ñu ne kon Tafsir Ablaye Diallo daay dem ba jeexal ñuy tudde penam def fa 3 mois loolu moo wax Seydina Limaamu toog fa 3 mois mais nekkul 3 mois yoo xam dañ ko faa tëjoon 3 mois yi loo xam doon xaar Tafsir Ablaye Diallo boo demee Gorée ba léegi di ko fekk kër gam nekkoon bi Tafsir Ablaye Diallo jeexalee penam 3 mois bi ci la ànd ak moom nag wàcc Ndakaaru 9 mois yooyu ngeen wax Thierno Mari Mbaye Sylla bi mu jógee Gorée ci la wàcc Ndakaaru def fa 9 mois jugement boobu ñuy wax des ballons def ko ak moom ak ni ñu tudde mbokk yi foofu la xewe woon ci tribunal de Dakar kon loolu mu indi 3 mois yi 3 ans. jërëjëf Oustaz Cheikh Matar ca mbaar ma toog waa mbaar ma naaka bu fi toog fa jilli ma muy dooro toog sa doom ju baax ja jombi na boobu nag la ni ay mbokkam sàngaleen ma malaan yu weex sàngaleen ma malaan yu weex yu yees ñaar ñen la ko doon wax kan ak kan la am na ko mu doon waxal de naakaan sàng ma. asalaamaaleykum. waaw Oustaz San Mbaye dafay leeral ni Seydina Limaamu am na ñaar ñu wax ni jox leen ma ñaari mbilaan ñaar ñooñu ñan lañu ay jigéen lañu nag déedéet bul tontu yow boo ko ci siira parce que dañ ne woon ñi tàllal seen loxo rek waa siira waaw maanaam ñaari jigéen la wax jox leen ma ñaari mbilaan waaw kon Mantulaay moom moo gagné li ñuy tuddee siira bi waaw dinañ ko décorer léegi nag moo ci laaj ba xam pour ñu valider ko ndax ci daara ji la bokk wala déet. ci daara ji la bokk. ah ci daara ji la bokk. ok très bien kon ban daara moo gagné siira ban daara a gagné siira ban daara moo gagné siira bi ah daara ok daara waaw kon léegi ñu dem ci beneen ci bi mooy iftax la naa bi ay la la ya law ya rahman ya rahim wa iftax lana allahumma baabal busra benn ngi noonu aca laysa lana siwaaka fastajib lana latifu fantufal bina biluftika hadi siratal mustaqima yahdina malik lana riqabal ghanidina ناصر فانصرنا على الأعداء
جميع فاجمع لنا محسدا نويل قلوبنا على الإسلام اجعل لنا سعادة الدارين مته لنا في الدين بالفوزين أنا بسل على كل الحبس اغفر لنا ذنوب والأثام لا تعدلننا للخيرات ناول لنا أمور بالتيسير أطهر رقابنا من النيران سنا والملك دائما إمام المرسلين افتح لنا اللهم باب البشرى ليس لنا سواك فاستجب لنا لطيف فلتفن بنا بلطفك هادي صراط المستقيم اهدنا ملك لنا رخاب العاندين ناصر فانصرنا على الأعداء جامع فاجمع لنا مقاصدا نوير قلوبنا على الإسلام اجعل لنا سعادة الدارين متع لنا في الدين بالفوزين عنا أحبس أعداء الكل الحبس اغفر لنا ذنوب والأسامى لا تعدلن لنا عن الخيرات نوير لنا أمور بالتيسير أعتق رقابنا من النيران جنب جموعنا عن البدعة يا الله يا رحمن يا رحيم نسألك الإجابة بالنبي صلى عليه الله ثم سلم فامنن علينا ربي بالفتح الخريب أجب لنا ربي كما وعدتنا سلم جموعنا من الأفات نكس عنا المكائد الأعداء اغفر لنا واغفر لوالدينا وللجميع المسلمين ربنا لا تعدلن وللجميع المسلمين ربنا لا تعدلن لنا عن الخيرات نوير لنا أمور بالتيسير أعتق رقابنا من النيران جنب جموعنا عن البدعة يا الله يا رحمن يا رحيم نسألك رضوان والتوفيق ولا تؤاخذنا بما أخطأنا ليس لنا خيرك يا رب الورى ارحم جميع المذنبين يا رحيم تواب يا خليم توب علينا ها نحن فقراء لما لديك لا تحرمنا أجر الذكر يا كريم كذاك أجر كل ذاكرين نافع يا خنان يا منان امنح لنا فضلك يا مفضل مزق جميع الكيد الخاسدين لا تخدخننا على الخلائق كخففنا جميع ما أهمنا يا مالك الملك ويا مجيب نسألك إجابة بالنبي صلى عليه الله ثم سلم فامنن علينا ربي بالفتح الخريب أجب لنا ربي كما وعدتنا سلم جموعنا من الآفات نكس عنا مكائد الأعداء اغفر لنا واغفر لوالدينا وللجميع المسلمين ربنا لا تعدلن لنا عن الخيرات نوير لنا أمور بالتيسير أحسن جموعنا بحسنك الحسين لا تكلنا إلى كلاءة السوى من علينا نيل رزق واسع لديك واجعلنا من أكرم العباد كذاك عند خير خلق ربنا أزكى صلاتك عليه وسلام لنا خيرا كل الجبار العاندين دافع عنا جور المجاورين انصر نصار دين يا نصير أفد علينا من بحر العناية ما في محارج الأمور ننجه أكشف عنا هم مكاشف الأمور ما إن علينا ربنا خير الدعاء افعل بنا ما أنت أهل ربنا ما نحن أهله ولا تفعل بنا إنك ذو جود وذو غفران لنا جعل لدنك سلطانا نصير معاصي كل الأواعي فاخفنا رب المحاشي الألاهي واخشنا شرع وفسر لنا بخصدنا لنا خريب سؤالنا يا من خريب يا الله يا من بابه لا يخلق نسألك الموت على الإيمان ما شاء الله دوم سيل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره مدى الخسيم أفتح لنا اللهم باب البشرى كلمة لا إله إلا الله أفتح لنا اللهم باب البشرى كلمات لا إله إلا الله أفتح لنا اللهم باب البشرى كلمة بينك أمقول إلا الله ليس لنا سواك فاستجب لنا كلمات لا إله إلا الله حديث صراط المستقيم اهدنا كلمات لا إله إلا الله لويد منا خلا لا أحداي كلمات لا إله kan mooy wax lu excès guñu ci ah Kalmi Laye Diallo waaw moom moo gagné prix Iftah Lana bi topp ci Fatim Ndiaye Sambal topp Awa Soxna Awa Dia topp ci astafurlah waaw Ndeye Khady mooy topp Ndeye Khady moo topp ci Fatim Ndiaye après Awa Dia topp ci waaw léegi kenn ki gagné moom mooy Kalmi Laye Diallo moo gagné prix Iftah Lana bi keroog lañ gagné woon mbaa ca sawaare keroog tamit kii na Marème Ndiir ndax ñëw na Marème Ndiir foto ko ay diplôme waaw aja bëgg fay Alaaji Ablaye Diop ñëwal jox ko neexalam Alaaji Ablaye Diop kaay jox ko neexalam bëgg ñëwal mbaa ca sawaare bu fi newul ki ko gën a jige rek ku dëkk ca kër ga na ñëw jëlal ko neexalam mbaa ca sawaare mi ngi fi nañ jël ma Njaay Mbay mu ñëw jox ko neexalam ma dem Ndiir mi ngi fi newu fi ñëwul ay seet mën nga ko jëlal xool leen fi waaw jërëjëf Mbaaj Fat Sow nga ñëw jëlal Marème Ndiir Alaaji Papa Thiam nga ñëw joxal ñu ko Alaaji Papa Thiam kaa joxal ñu ko neexal bi waaw ndànk rek Marème Ndiir moom neexal boobu Marème Ndiir baax na non kooku moom lañ koy éliminer parce que jox nañ ko neexalam ba pare
Maas ñëwal jox ko neexalam Maas est-ce que gañewul sax ma dafa mel ni daa gañe de Mantu Sala da ngaa magu Penda Gueye de da nga kaa magu da laa jaar ci kaw Baye ay Ibrahima kan la kan moo gañe waaw Kalmbi kële Kalmbi laay jàllo Baye ay ñëwal jox ko waaw d'accord Regardez. Voilà, non, yow mën ngay xool. Ibrahim jeex na voilà léegi nag ñu dugal ñii tari bu ñu mënee am ñaar wala ñett baax na ñu door jàll ci Cheikh Matar ci programme am bismillahi rahmani rahim inna ansarnaahu fi laylatil xadar wa ma adraka ma laylatul xadri xayrun min alfi sahri tanazzalu malaikatu wa ruuxu fiiha bi ismi rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hattaa matla'il fajr. macha allah sadaqallahu al-azim moom mu ngi bokk ci classe bële ñoom ñu ngi toll ci suratul balad la aqsum bi hadal balad defe naa ngeen toll waaw macha allah moom moo taamu saar boobu rek waaye ñoom weesu nañ foofu léegi ñu jeexal xaaju jëkk bi kon ñu dem ci Ndey Gay Adja Ndey Gay yaay jël micro bi nga taril ñu auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmani rahim alxaariyatu malxaariya wa ma adraka malxaariya yawma yakulu naasu kal farasil mabsuuf wa takulu jibaalu kal ihnil malfuus fa amma man saqulan mawaasiinahu fa huwa fi ishati raadiya fa amma man xaffan mawaasiinahu fa ummuhu xaawiya wa ma adraka maa hiya naarun xaamiya. macha allah sadaqallahu al-azim Ndey Gay macha allah amoon na Xadi Caam de anamu Xadi Caam Ndey Ñang joxal ma Ndey Ñang mu bàyyi libaas waaw weesu ko déet ba xaal ma leeralal la ko Ndey Gay mii di doon tari nee na fi mu tari nag weesu na ko waaw mu nga ca saar yu mag ya d'accord bismillahi rahmani rahim alhaakumu takaasur hattaa zurtumul maqaabir kallaa sawfa ta'lamuun summa kallaa sawfa ta'lamuun kallaa law ta'lamuuna ilmal yaqiini latarawunnal jahiima summa latarawunnahaa aynal yaqiini summa latus'alunna yawma izin anin na'iim. macha allah sadaqallahu al-azim kon Xadi Caam dafa dem jox ko micro bi jox ko micro bi gaaw Alaaji Pape Ñaam déglul de na nga génne ñaari junni laa bëgg nga jox Xadi Caam mooy tari auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmani rahim waaw tànnal saar bu la neex rek bismillahi rahmani rahim amma yatasaaluun
عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتاتا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا نهارا معاشا وبنينا فوقكم سبعا سدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المخسرات ماء سجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات الألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في السور فتاتون أفواجا وفتحت السماء فكانت سرابا فكانت أبوابا إن جهنم وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا صدق الله العظيم. aja Fatou Sow dugal shaytaan rajim bismillahi rahmani rahim alxaari'a mal xaari'a wa ma adraka mal xaari'a yawma yakunu naasu kal faraasil mabsuus wa takunu ljibaalu kal ihnil manfuus fa amma man sahulat mawaasinuhu fa huwa fi hiisatin raadiya wa amma man xaffat mawaasinuhu fa ummuhu haawiya wa ma adraka ma hiya naarun xaamiya. aja ay seen mu ngi naan waa soxna Fatou lu tax muy tari saar bi. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmani rahim sabbihi isma rabbikal a'la allazi xalaqa fa sawwa wallazi axrajal wallazi xaddara wallazi axrajal maa xaddara fa hada xaddara fa hada allazi xaddara fa hada xaddara fa hada wallazi axrajal maa wa ja'alahu gusaan nahwa sanuxrijuka falaa tansaa illaa maa shaa Allahu innahu ya'lamul jahra maa yaxfaa wa nuyassiruka lil-yusraa fazakkir in nafaati zikraa sayazakkaru man yaxshaa wa yatajannabuhaa al-ashqaa allazii yaslaa naaral kubraa summa laa yamuutu fiihaa wa laa yaxyaa qad aflaha man tazakkaa wa zakara isma rabbihi fa sallaa bal tu'thiruuna hayaata dunyaa wal aaxiratu xayrun wa abqaa inna haazaa lafii suhufi uulaa suhufi Ibrahima wa Muusaa. Masha Allah. lépp nag fii lañ ko jànge Oustaz Sanoune Mbaye ak Ndiol Ba lañ ko jàngal. Masha Allah. bii ñëw fi jàng dara. min xalam iqraba rabbukal akram allazi xallamal bil xalam xallamal insaana maa lam yaxlam kallaa innal insaana laa yatxaa arnaa ustaxnaa inna ilaa rabbika rujhaa ara'ayta lazi yanhaa abdan izaa sallaa ara'ayta in kazaba wa tawallaa alam yaxlam bi anna laaha yara alam yaxlam bi anna laaha yara yàlla mu ne li ngeen di def ba ngeen tëjee seeni bunt tëj seeni palanteer wàcce seeni rido maa ngi janloog yéen dara réeruma bu ngeen nëbbatoo nit ñi tamit man yàlla maa ngi janloog yéen alam yaxlam bi anna laaha yara man nga commencé in kaanu mutalabbisan biha mutalabbisan jiibu di nga ñal allahum si mu kàllaf xebsal saani si nga wax salaam nañ minal fax saaya ak wax ju ñaaw wa kàllaama abi ak wax ju bon wa imaani tàllaahi bokk na ci ngineel pase wante xaari muslimun ak gëddëg jullit wa itaanatihi ak doyadeel ka wa sabbihi ak ŋàññe ka wa taxwiihi ak ragalloo ka ñu xayri xaaq ci lu dul dëgg sariya waye jiibi dina yor allahum si mu kàllaf xef si bar sëri nga dama sab gis minal nasarati cib xool ilaw xaraam ci lu xaraam wala ay xiilu du dagan loxoo si mu kàllaf an yan suru nga wattu ilaa muslimun si jullit minal nasarati cib xool tur si yu si lu kay lor ilaa an kaana nga nekk faatixan di kàccoor ci jiraana hoo te mu gàddaay ka waye jiibi dina yor allahum si mu kàllaf xef si jami xam mbooleen jawaare xii nga sàmm say cër li ma sataa ci lépp loo ci man wa yuxiibu laahu sooy bëggal te yàlla tax wa yaxdaba lahoo booy mer merel te yàlla tax wa yardaa lahoo sooy gërëmal te yàlla tax wa yaxdaba lahoo sooy bëggal te yàlla tax wa yaxmuru bil marruufi sooy digle lu baax wa yanhaa anil munkari sooy tere lu bon wa yaxramu dinay araam ci mu kàllaf kasiibu aw fen
wal kibru ak jëw wa namimatu wal kibru ak jëw wal xutbu ak rëy rëylu wa namimatu ak rambaaj wal kibru ak rëy rëylu wa namimatu ak rambaaj wa riyaa u ak ngistal wa sumaatu ak jéggala wal xasadu ak kiñaan wal buxdu ak mbañeel loo xeetu fatale ak xool batu ngëneel ilal xayri si kaneel wa xamsu ak tiisu wa lamsu ak ragaju bi xaajal nabi yu jëm si jàmbur bu jigéen wa tallasusu ak bànneexu bi kàllaama xaa ak waxam ja wa akul bi kàllaama xaa ak waxam ja wal xabbatu ak po wa suxretu ak reetaane wa sinaa ak njaaloo bi nasarati ak xoola wa xaajal nabi yu jëm si jàmbur bu jigéen wa tallasusu ak bànneexu bi kàllaama xaa ak waxam ja wa akuloo amwaali naasi ak lekk alali jàmbur bi xayri tiibi nafsi si lu dul dëgg. jërëjëf mère Bati jërëjëf ndax ci première ajjuma bi oustaz San Mbaye boo fi ñëwoon waxtaan ñu ci koor ak oustaz Hassan waxtaan ñu ci li nga xamante ni moo di joxe ci yoonu yàlla Seydina Issa Sam moo leen doon modéré bi ci topp oustaz Mouhamad Dia ñëw ci taxawallaahi ragal yàlla mooy lan ak li nga xamante ni moo di oustaz Ibrahima Mbodj ñëw ci li nga xamante ni mooy jàngale yi ñu war a jàng ci aj ci koor defe naa bu ma juumul li moo defi lu tolloog fukk ak defe naa ñeent ci ay mbir yoo xam mën nañ ko jàng ci koor oustaz Baye Jibril moo leen doon modéré ñetteelu ajjuma bi maam Alassane Souare ñëwoon ci li te mooy jikko ak oustaz Ndione Mbodj ñëwoon ci itam li nga xamante ni mooy joxe ci yoonu yàlla tey nag muy jéem ko doon tëjee suñu bàjjen day war a ñëw ci li nga xamante ni moo di tuuma ak ki nga xamante ni moo di oustaz Moussa Yadda ñëw ci li nga xamante ni moo di li nga xamante ni moom lañ war a jàng fadaa'ilu Ramadan jàng ak ngëneel li nga xamante ni moo am ci weeru koor kon ñeenti ajjuma yëpp nag mu doon ajjuma yu am solo muy ñeenti ajjuma yoo xamante ni nekkoon na jataayu xam-xam ak jataayu jokkalante ci wàllu diine ci ajjuma yooyu nag taxaloon nañ ay générateur pour natt xam-xam li nga xamante ni moom la oustaz yi def lu am solo lii nag fondation bi bu melee nii fondation bi moo ci dugg moo ñëw fekk si daara ji ci li nga xamante ni moom lañ daan def ajjuma bu jot ci weeru koor ñu ñëwoon ci nag ngir liggéey ci ak ñoom kon dañuy jox waa fondation Imam Mouhamed Sakhir Gueye ñu sànni ci seen kàddu wax ci communication bi incha allah. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah ñu ngi sant bu baax sunu yaay yi nga xam ne ñoo fi nekk sunu bàjjen yi ak sunu jigéen ñi di leen félicité ci li nga xam ne taxawaay boo xam ne am na solo tey képp ku fi toog rek am nga mbégte ci ne jataayu xam-xam ràppul ci kër gi ndax li ko sosoon leer la ak xam-xam ak njub ak baax ak jàngale goo xam ne dafa sax te daara Cheikh Jibril dama dégg ci yenn kàddu yu kilifa wax ne imaam Mouhamadou Sakhir tegoon na ko foo xam ni jéggi woon na dayoo ci importance ndax nee na nekkoon na li nga xam ni luy sa sabab la tuuru Cheikh Jibril bañ a fay donc daara Cheikh Jibril bu ci fondation imaam Mouhamadou Sakhir jàppe war na ko def ndax fondation bi li ko tax a jug mooy fexe ba tuuru imaam Mouhamadou Sakhir bañ a fay ci mbaax ak njub ak sell gi ñu ko xamee woon ak jëf yi nga xam ne da ko doon def saa su ne ci mu feeñ wala mu nëbb ak li nga xam ni bu nekkoon na ay taxawaay yoo xam ne amoon na ko ci dëkk bi ci réew mi ak ci àddina bi ak ci umma bi ba tax na lii ni ak tàmbali la dinañ leen jox information boo xam ne mën naa ni information de grande taille la boo xam ne daara ji moo ko moom ndax dañoo mbëbët vers le mois d'août incha allah am nañ ci ndigal imam Libaas dina si ñëw incha allah def li ñuy wax journée imam Sakhir boo xam ni day nekk 48 heures yoo xam ne yëmbal daf koy organiser te nag daara ji nekk fi nekk ci maîtresse d'œuvre maanaam moo yor lépp comme ni ngeen ko doon gisee ci conférence bi Chérif Ousseynou daan def yëmbal nga xam ne da daan mobiliser dëkk bi yëpp loolu incha allah fas yéene nañ ko def ci mois d'août incha allah di si oo seen ay taxawaay xam naa lépp lu ci jëm ci wàllu installation comité pilotage bi ñu ngi ci
bu ñu génnee ci koor rek liggéey bi dina tàmbali. beneen bi it mooy di féliciter bu baax sunu maam bëggul ma koy wax maam waaye suma maam la Baye ay ci commission solidarité nga xam ne mën naa ne weer bi moo doon seen weer. fexe nañ aussi ba tey incha allah dañ def yëfu ngayeen fii ci biir xam naa ni sorewul kër gi buñ paree mooy ndogu bi nga xam ne mooy clôturer macha allah activité yi nga xam ni sport bi moom na ko doon def. te it bu dee loolu taxaw na ñu wala ñu def ko dafa am ñu ci jàpp mooy li nga xam ne ñooy njaboot Imam Sakhir ci biir ak biti seen contribution ak seen taxawaay moo tax ñu am moyen yoo xam ni mën nañu permettre ñu saxal loolu ñu leen di remercier bu baax. kilifa gi nag wax na Imam Libaas nee na ma tudd turu Papa Youssou Yatta ci taxawaayam ci contribution ak taxawaay ndax loolu moom mbaax la ci kër gi te chaque jour sonnul vraiment tayiwul donc Imam Libaas nee na ñu tudd turam loolu yaakaar naa ñu koy matale. beneen bi it mooy taxawu nañ bu baax administration territoriale yi fi nekk ak école yi gis ngeen fan yee dem nañu préfecture équipé leen ci wàllu moyen informatique muy sous préfecture bu yëmbal bu sous préfecture des Niayes c'est ça. dem nañ lycée Seydina Limamou Laye jox leen ay équipement jox leen ay moyens dem nañ ci yeneen lycée yi comme ni nga doon defee mën naa tey actuellement département Kër Massar moom loxo bi gën a dugg ci wàllu administration territoriale ak ci wàllu école fondation Imam Sakhir kon loolu beneen pàcc la boo xam ni ñu ngi ciy góorgóorlu. fexe nañ aussi ba ci wàllu santé ñu ngi soon góorgóorlu tey sax amoon na panel bu ñu waroon def ci wàll wi amaan nañu am ngànt dañ fexe aussi ba góorgóorlu yokkaat suñu ay moyens ci 2026 bi ba nga xam ni ci wàllu couverture maladie universelle ak ci mag ñi nga xam ne ñoo nekk dëkk bi ak ñi nga xam ni bëgg nañ te seen loxo jotewul ginnaaw ñu gën leen a taxaw ci xale yi ak daara yi yaakaar naa membre ñu ngi leen ci félicité bu baax jamono yee passé ci sedd bi ak ni mu mel ren ku gis sedd xam ne dafa xaw a yàgg fexe nañ ba jël ay yëre yu diis ak ay moyens dem ci daara yi nekk ci biir environnement yi jox leen ak ay càngaay yoo xam ni dina dimbali ndongo daara yi dimbali ustaas ci ay moyens ci ak ay ak koppar boo xam ni dana gën a jàppandi seen wàll. su ma fàttee wala ci wàllu jeunesse banlieue talent académie ci formation yi ñu ngi accompagner jeunes yi ngir ñu gën a mën a am visibilité ci li xew ci ay opportunité ak formation ak loo xam ne day tax incha allah ñu gën a développer seen bopp. fi may tëjee peut-être waxtu yu jot na heure bi ñu bëri war nañu nekk ci wàññi waaye mënu woon ñàkk mooy daara Cheikh Jibril Imam Mouhamadou Sakhir ni mu ko fonke woon ñu nit ci tànk yooyu la ñu nekk ci wàllu fondation bi lépp loo xam ni moyen la ak xalaat ak gis-gis taxaw nañu ngir accompagner leen te di leen woo nag vraiment si journée Imam Sakhir nga xam ne vers le mois d'août incha allah dinañ Imam Libaas bu ñu bisee incha allah ñu ngi koy ñaanal bu ñëw jàmm dina ko annoncé dinañ annoncé date bi installé comité de pilotage bi fexe nag mu gën a rëy yi fi daan xew waaw bi fi daan xew neex na lool ndax ñu ngi koy fàttaliku yëmbal daan na dund waaye bi yoon na bëgg nañ nag dëgg yàlla borom ñaari kaale sax daañuy gane si ci wàllu woowu vraiment mu doon loo xam ni lu rëy lay doon te daara ji nañu compter bu baax a baax di sàkku seen ñaan ak seen orientation di leen gërëm bu dee am na lu dëng nag imam kii moo ko waroon def Ibrahima Samb mais daa am ngànt daf maa xaw a saraxe tey maa ngi koy tub bu baax di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullah. dañ koy def ku dem ca tali ba heure bii rek xam ne am na solo waaw di leen di gërëm ñoom ñëpp ndax ku ci nekk rek dangay yàkkamti sax ay te li ñu di jox leer nañ na matul waaye ku si nekk di nga ci dolli ba mu ëpp sax lu ñu doon bëgg kon boog yal na leen yàlla fay tey nag daara ay seen ñoo gañe ndax ñoom xam nga bi ñuy commencé dañ ne daara ju nekk bu la neexee am kenn koo xam ne kii mën naa joxe dépasse ñoom ay seen nag ñoom bi paas bi ma leen di jox keroog dañ ne am na koo xam ne joxe na leen dépasse waaw jëluñu dépasse kon boog ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp di ñaan nag ñëpp roy leen waaw ndax am na solo ndax ñu ci bari nag dañ ko dul xamee noonu loolu moo tax waaye bu ñu ko xamee itam dinañ ciy jéem jërë ngeen jëf léegi nag jot nañoo jox waa Ngayeen joxoon nañu leen ak ay seen ñoom ak waaw ak ñoom kii Rokhaya waaw ak Njóobeen waaw ñuy ñeent ñan ñoo topp ci ñoom waa Mbayeen ah ñan ñoo topp ci ñoom waa Mbayeen ñoom kii waa Njóobeen waaw ah
waaw waa Mbayeen ñan ñoo leen kii waa Mbayeen ñan ñoo leen fi nekk ñan ñoo ci toppaat waa Njaayeen ñan la ñu ci toppaat daaru ñoom day war ko am fexe leen ba ut ku leen joxeel nag 30 bi kan moo si topp waaw Faaleen soxna Ndoy ñu fàtte ñan ñoo ci toppaat kan moo si toppaat ci yàdde kon jéena léegi jërëjëf yàlla nañ ko teewe déwén ñu bare yàlla yokk wér gi yokk wërsëg wi kontaan nañu yal na yàlla fay leen